sigil te weytoo madru yi tuub nan ci yow bu wér te bul faale ka wuy seek ka farjaki Moustapha su fekkoon da ngay laaj carte say candidat ni wiiw na yaawat ña daawaate Moustapha. bismillahi rahmaani rahim. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jàkkaarloo ci duñu seetaan ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax di ñaanal Serigne Ahmadul Muxtaar xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha mu yàgg fi loolu ànd ak wér ak mbooleem njaboot ak Cheikh Mouhamadul Moustapha gépp mbokk yi ci ndigal ak kilifteefug diwaanul muridina di daayira bi nga xam ni moo lëkkale mbooleem kër Cheikh Mouhamadul Moustapha gépp ñoo am mbégte tey kontaan di leen nuyu di leen ziyaar ci wàccaayu màggal gi nga xamante ni mooy bés bi Seexul Xadim fanaanse woon ci dëkk bu sell bii di Touba ca Cheikh Moustapha wootoon bis bi taxawu ko Serigne Ahmadul Muxtaar woote ko looloo tax nag ngir yokk ak yaatal intig bu diwaanul muridina àndante ak seex si tey nag ñu teew ci kenn ci kër njaboot ak ñi nga xamante ni ñooy njaboot ak Serigne Darou Assane. Serigne Darou Assane soo ko waxee xel dem ci Seexul Xadim waaye itam Serigne Darou Assane soo ko waxee xel dem ci biir ëtt bi ñu nekk di ëttub Daarul Khoudoss moo tax nag tey ñu fas yéene ànd ak ki nga xam moo yor seen kàddu di jëwriñu kër gi di Serigne CheikhIbraFall Ndiaye ñuy ñaan yàlla dooli ko tawfeex bu baax ba mbooleem ay naalam ak sumba mu eggale ko defee nu kawe njortam topp na ay magam topp ay way juróom di liggéey bu set ci seen ginnaaw yàlla na ko fi yàlla bàyyi ca yàggal ko fi moo tax tey tomb bi nga xamante ne moom la ñu njëkk waxtaane ñaari tomb rek lay doon tomb bu njëkk mooy diggante Serigne Darou Assane ak ku tedd ki di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ci tënk ñaareelu tomb ba itam dinañu waxtaane njaboot ak sëñ Darou Assane gi nga xam ñoo fuutu sëñ Darou Assane seen diggante ak kër gii di kër Cheikh Mouhamadul Moustapha ñetteelu tomb bi nag waxtaane wàccaayu màggal gi waa kër sëñ Darou Assane nan lañ koy defee waaye itam soññee jëma ci taalibe yi nga xamante ñu ngi ci àdduna si wërngal këpp ca ñuy bàyyi xel fu ñu mën di nekk ñoom itam seen taxawaay ak seen war-war ci liggéey bu am solo bi nga xamante ni moom la ñuy defal Cheikh Mouhamadou Moustapha ndax kër sëñ Darou Assane ca kanam rek leen mas di xool benn saa su nekk fa leen mas di gis yaakaar naa ku am jëwriñ joo xam ne ca kanam la nekk yow may taal bi waroo yokkat waroo deltu gannaaw ca kanam rek nga war a jëm kon sëñ Cheikh Ibra jëm jox la kàddu gi bisimilah. bokki julli di bokki taali bi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu fii ci kër gu sell gu tedd gi nga xam ni moo di Daarul Khoudoss Cheikh Ahmadul Khadim sancoon ko tudde ko tur woow yi nekk fi am diir mën nañ ni sax waajtaayu géej gi yoonu géej gi fii la ko defee waajal ko fi ba am ndigalul jóge fi dem Mbàkke Bari soog faa jóge dem ci liggéey bu màgg boobu yi ni ko Serigne Moussa waxe rek nu dikk tey nag ngir di waxtaane waajtaayu bis boobu di bis Cheikhuna Ahmadul Khadim bi nga xam ni ci la ñëw wala guddi gi nga xam ni ci la ñëw fii ci jumaa ji fii mu ne ci jumaa ji ci taxawaayu Cheikh Mouhamadou Moustapha taawam bi ko fi jëkk a wóoti di taalibeem waaye ci ndigalul Cheikhuna Ahmadul Khadim loo xam ne moo ko joxoon saa bu demee ba nekkatu fi ñu andi ko fii di dëkkam bi mu sancoon gën koo bëgg sàkk woon ko ci sunu borom di ko ñaan ba sunu borom jox ko waaye nag sunu borom nattoo ko xañ ko mu dëkk fi lu dul ba mu ko sancee diir bu néew rek tërbiya fi ay mag te sëñ Darou Assane mii ñuy waxtaane bokk na ci ñi nga xam ne bokk na ci tërbiya yu jëkk yooyee kon li nga sàkk ñu waxtaan ko ci diggante sëñ Darou Assane ak Cheikhuna Ahmadul Khadim sëñ Darou Assane bokk na ci ñi jëkk a topp Cheikhuna Ahmadul Khadim ndax bi Cheikhuna Ahmadul Khadim di woote bii daa fekk mu nekk ak moom di donga boo xam ne daa nekk ci daaraam mu di ko jàngal gannaaw ba fi way juróom Maam Mor Anta Sali jógee ñu bokkoon fa ne sëñ Darou Assane wéyal ak kilifteefam ci sëñ bi ci diggante sëriñ buy jàngale ak donga buy sàkku xam-xam ba yàlla dogal ndigal li jóge ci suñu borom jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam agsi ci Seexal Xadim te mooy mu woote nag yoonu murit ak doxin bi ñuy dox bañ a yem rek ci sàkku xam-xam
waaye am yittew yi jëm ci sun borom tabaraka wa taala ba lépp lu lay taxa jëm ci sun borom nga yittewoo loola lu lay tee jëm ci sun borom wala mu di la yeexal sab dox nga gannaawal loola kon loola mooy woote boobu Cheikhuna Ahmadul Khadim woote sëñ Darou Assane bokk ci ña jëkk a wuyu wax nañ ni ñii wax nañ ni mooy ñeenteel ñii ni mooy juróomeel am na sax ñu wax ba juróom-benneel waaye lu sa man di xew Cheikhuna Ahmadul Basir moom nee na daal sëñ Darou Assane bokk na ci ñi jëkk a topp sëñ Touba te am naa dund naa ak moom lu mat ñeen fukki at loolu la Cheikhuna Ahmadul Basir bind ci téeréem Minanul Baaqil Qadim sëñ Darou Assane ànd ak moom ci noonu àndeen bu rafet ba muy jógee Mbàkke Kajoor ba ni mu ñëwee Mbàkke Bawol ba ni mu ñëwee Darou Salaam ba ni mu ñëwee Touba lépp sëñ Darou Assane mi nga ànd ak moom ba ci yetti daara wala yent yi nga xam ni moom dafi sëñ bi jëkk a samp ci Touba ñu wër Touba ji nekk sow ji nekk penku ji nekk gànnaar ji nekk Saalum sëñ Darou Assane ca daara yooya la woon gannaaw bi nga xamee ni nag sun boroom dogal na sëñ bi it am liggéey bu mu ko doon liggéeyloo ci wàccaayu géej gi bu siiw a siiw ñu wax ni def loo na ko xalwatu ñu wax it ni jiite na sax fii ci jàkka ji ci bitti sëñ Touba ndax booba sëñ bi day def li atikaaf waxtu julli jot sëñ bi santoon ko moom sëñ Darou Assane mu jiite ko kon loolu lépp diggam ak sëñ Touba ci la xew sëñ Darou Assane ànd ak sëñ Touba ci ay ndigalam ak di moytu ay tereem sëñ Touba it tegoon ko fu kawe ndax daa doonoon nit ku sell ku dëggal ku am pasteef te nangoo jaamu yàlla te di ko def ngir yàlla rek tax te kenn ku ne xam na ne sëñ Touba ku mel noonu dalay fonk kon mboolem kàngam yi nga xam ne àndoon nag sëñ Touba nangu nañ ni sëñ Darou Assane moom ku jege woon sëñ Touba la ku amoon ci moom ab cër la ku amoon ci moom wàccuwaay la sëñ Touba yi daana junju mel ni day jubloo wax ni képp koo xam ne daal da ngay soxla di wut royukaay na nga xool sëñ Darou Assane mii ndax xëy na sëñ bi àgg na foofu ñu bari dañuy jàpp ni sax mënee su ko roy ndax fi ko yàlla teg ak fa ko yàlla yóbbu ci kawe ci ay jikko ak lu mu mën di doon tax na ñëpp jotiwuñ fa wala kenn sax jotiwu fa waaye nag sëñ Darou Assane doon ci ñi nga xam ne dañoo nekk ci ronam te mënee sax xool ci moom man cee roye ci moom mën a ànd ak moom ba mu yóbbu la ci suñu borom tabaaraka wa taala kon loolu bokk na ci junj yi nga xam ne sëñ bi daana ko junju kon diggam ak sëñ Touba ci gàttal noonu la demee mu nekk ak moom ba ci 1924 suñu borom wàcce ko liggéey moom sëñ Darou Assane kon moo fi bàyyi sëriñ bi ñetti at moo jiitu sëriñ bi bi muy waaj a wàccub liggéey it wax nañ ni jëlee nañ ci mag ñi ni yónnee na ci sëñ Touba loola nag fekk na moom mu jóge ci sëñ bi ba dellu Njàmbur ba sanc fa ay dëkk ba dëkk bi mu mujj a sanc ñu di ko wax Touba Ndiaye boobee nag bi mu demee ba nga xam ni ab digam jege si na yónnee na ci sëñ Touba radiyallahu anhu ñu fekk ko njëreem di ko xamal ni sëñ Darou Assane nee na kat daa mel ni takkusaan a ngi jot te diggante takkusaan ak timis sorewul mu bëgg a xam bu son borom soppee jamono fu muy doon maanaam fuñ koy denc ndax dañ koy denc foofee ca Touba Ndiaye wala feneen fuñ koy denc ndax booba fekk na am na ay mag yu wàcc ci jamono yi sëñ Touba digle ñu denc leen ca seen dëkk yeen nekkoon doon fa liggéeyal sëñ Touba xëy na kon loolu la sëñ Darou doon leerlu mag moo ko nettali nee na ba ndaw la demee wax ko sëñ Touba radiyallahu anhu ca njëreem sëñ Touba da ko tontu ni boo demee nee ko moom day fu mu nekk suñ borom dana ko añal waaye nag maa ngi moom Touba rek kon loolu mooy sababus ba mu wàcceeb liggéey ñu andi ko Touba fii ci barab yi fañ doon wax guy texe sëñ bi dig la ñu denc ko fi sëñ Mbàkke Buso mi nga xam ne moo daa taxawu kilifa yi taxawu ko kon diggam ak digg sëñ Touba ak sëñ Darou ci gàttal noonu la demee di lu gàtt lu ëmb lu baree bari waaw gannaaw nag sëñ Darou li nga ci teg muy diggante njabootuk sëñ Darou Assane ak sëñ Touba ak Cheikh Mouhamadou Moustapha ak njabootuk sëñ Touba radiyallahu anhu ginnaaw bi fi sëñ Darou Assane jógee kon njabootuk sëñ Darou dem nañ ci Cheikhuna Ahmad al Khadim feddliku seenu njébbal feddli seen kóllëre gi nga xam ne sëñ Darou façon na ko diggam ak sëriñ bi ñu am feek sëñ bi ñetti at sëñ bi wàccub liggéey
sëñ Tuubaa wuy ji boroomam tabaaraka wa taala ba mu wujjee boroomam nag kon ki nga xam ni moo jëkk a wuutu sëñ Darou Assane ci mbooloo mi mooy ku ñuy wax Serigne Fallou Ndiaye moo jëkk a wuutu mbooloo mi toppoon sëñ Darou topp ko mboolem lu Cheikh Modou Moustapha daa santaane moom la koy sant xam ngeen ni loola moo taseeg liggéeyu jumaa ji taseeg lii ñuy wax tey di bis bii ñu jublu yooyu yëpp bokk ci yi nga xam ne Cheikh Modou Moustapha moo ko digle moo ko fi taxawal àndoon koog taalibe yi ab diir ba sun borom jëlee ko fi loola booba njabootu sëñ Darou Assane ki ci mag mooy sëñ Fallou Ndiaye kon moo nekkoon ci carrière bi bu dee wàllu gas raay beeg mboolem liggéey yi nga xam ne rek Cheikh Modou Moustapha doon na ko fi liggéey kon sëñ Fallou Ndiaye moo jiite woon njabootu sëñ Darou Assane ak taalibe yi sëñ Darou Assane ci ndigalul magam booba nag sëñ Abdou Fatim Mballo mu ngi fi moo ko mag sëñ bee ko yarit waaye moom sëñ Darou daf ko féetale woon njàmbur joxoon ko ndigal ba moom foofa rek la féete woon sëñ Fallou Ndiaye nag moo gàddaayoon ànd ak mboolem rakkam yi ci des ñu fekk si Cheikh Modou Moustapha fii ci Touba ak li wër Touba Cheikh Modou Moustapha digal leen ñu sanc fi ay dëkk yu limu di ànd ak mbooloo mi ànd ak dongay tërbiya di bay ay tool di bay tool yi àllarba di ko jébbal Cheikh Modou Moustapha mu di ko def ci liggéeyu sëñ Touba te booba la ci gën a fës mooy jumaa ji ak taxawal bis bu mel nii nga xam ni moom la Cheikh Modou Moustapha woote woon te mooy guddi gi ñu indee sëñ Touba ci Touba taseek ashrina Mouharam sëñ Fallou Ndiaye moomu yàggu fi gannaaw sëñ Darou Assane moom itam ci xilaafa gi yàlla dogal mu wàcc bu liggéey xëy na dana toll 1936 1937 sëñ Bay Fallou wóotu ko fi moom itam gannaaw ba mu wàccee bu liggéey sëñ Modou Moustapha teg ko place am mu toog wóotu ko jiite mbooloo mi ak taalibe yi ak bokk yi na ko sëñ Fallou Ndiaye jiite woon loola it ba tey fekk na liggéeyu jumaa ji mi ngi fi kon lu jëm ci liggéeyu jumaa ji nag fu ñu ko mas di defee moo xam ca carrière ba la moo xam gas suuf la moo xam lu mu rek booba sëñ Bay Fallou booba moom itam mi ngi ci gannaaw Cheikh Modou Moustapha ànd koog taalibe yi ak rakk yi ak bokk yi ak soppe yi yëpp noonu la toflantee ba ci sëñ Ousmane Ndiaye moom itam moo fi wutu sëñ Bay Fallou moom itam liggéey fi liggéey bu rëy fa tabarakallah naka noonu sëñ Mouhamadou Ndiaye Assane sëñ Abdourahmane noonu la doxee ba ci sëñ Mbacke Awa doon ab sët moom ci sëñ Darou Assane te kër gi xam ko lool macha allah mu amoon fi taxawaay ba ci sëñ Cheikh Fassila Ndiaye ba ci sëñ Mbacke Fassila ba ci ki ñuy wax sëñ Abdou Khadir di doomi sëñ Ousmane moomu jamono yii nu toog di waxtaan tey mooy xalifa bi sëñ Darou Assane waaw su ko defee it liggéeyu sëñ Darou Assane ak njabootam ci gannaaw Cheikh Modou Moustapha moom itam di lu am solo te barab bii nu toog tey di waxtaan wala kër gii nu toog di ci seede ndax fii nu toog tey di waxtaan muy bâtiment bii nu toog sëtub sëñ Darou Assane di sëñ Cheikh Mariamou Ndiaye di sëtub it Cheikh Modou Moustapha ndax soxna Mariamou mii woy juróom mooy taawub Cheikh Modou Moustapha sëñ Bay Fallou di woy juróom moom itam di doomi sëñ Darou Assane sëñ Cheikh Mariamou moomu yàlla na yàlla dolli leeram ak ndimbalam ak suturaam gën koo yëkkatil ay daraja te taas na ci barkeem kër gii nu nekk mu liggéey fi liggéey yu takkoo takku waaye nag fii nu toog kon di benn misaal fii moo ko liggéeyoon ci jamono yi sëñ Mbacke Madina booba sëñ Mbacke Madina mooy xalifab sëñ Cheikh Mouhamadou Moustapha noona la doon wéyee la moom itam ay liggéeyam moom sëñ Cheikh Mariamou ci képp ku fi nekkal Cheikh Mouhamadou Moustapha mu ànd ak bokk yi di liggéey waaye liggéeyam nag gën a fese ci kër gi boo doon wër dana néew loo gis ci kër gi mu taxaw te loxob sëñ Cheikh Mariamou dugg ca waaw muy li fii nu nekk ak mbaar meenu jàkkaarloog fépp rek fee gaal ya nekk ak néeg bee ca Dakar gaak fépp rek ndax am na ci lool man mii maa doonoon jëwriñ ja di ko taxaw ci mujjam ba bi muy wàccum liggéey loolu liggéey boobu ci sama loxo la ne kon li ma ci wax xam naa ci dara kon fii nu nekk misaal la ci diggante njabootuk sëñ Darou Assane sëti sëñ Darou Assane ak njabootuk Cheikh Mouhamadou Moustapha ak sëti Cheikhuna Ahmadou al Khadim di njabootuk Cheikh Mouhamadou Moustapha radiyallahu anhu kon daal mbir mi noonu la doxee liggéey yi di toftaloo xëy na nag fii may wax beesalaat nañ ko gannaaw bi ko sëñ Cheikh Mariamou defaree ci jamono yi sëñ Mbacke Madina bin demee ba ci mujjug sëñ Cheikh Fassila Ndiaye xiiwal
njabootu sëñ Darou Assane gépp ñoo àndaat beesalaat bâtiment bi tabaxaatuñ ko daanewuñ ko tabaxaat ko waaye booba daa fekk dal ba ca kaw am sikk maa ngi xool léegi plafond bi di yéemu ndax toj nañ ca kaw yëngu bi ñu doon yëngu ca kaw di defaraat di dajji ba defaraat ko te plafond bi dara sikku ci mel nii mu meloon léegi moo xoolee rek moo toogee rek moom laa sigg di ko xool di ci yéemu fii lii it maa doonoon jëwriñ ji xaalis bañ ko doon liggéey ak taxawaay ba lépp man mii maa ko yoroon kon diggante sëñ Darou Assane li nga doon laaj ak Cheikhuna Ahmadul Khadim waaye diggante njabootuk sëñ Darou Assane ak njabootuk Cheikhuna Ahmadul Khadim ba ci sët yi noonu ba ci sëti sëñ Darou Assane ak sëti Cheikhuna Ahmadul Khadim noonu la tëddee waajtaayu màggal gi naka jekk rek mosu fee jóg nii la mos di demee ca mag ña noonu ma ko tuddee ci sëñ Fallou Ndiaye ba ci sëñ Bay Falloo ba ci ñooñ ñu tege noonu demee xëy na nag jamono mooy soppiku ba am ci yooyu day soppiku ndax ca jamono yooye yu jëkk ya lépp rek kattana ko daa def amul lenn loo xam ne man nga ne xaalis a ko daa def lu dul lu ñuy jënd waaye leneen lu mu booba yombul jegewul kattana koy def booba tax na dongay tër bi yi it bu bis bii di jub kilifa yi dinañ ñëw ànd ak ñoom booba ñax mi day bari nii nga xam ne ni la taxawaay yi mate léegi jumtukaay yi yombe ni booba bu ñu àggee ci waxtu wii te fekk muy nawet day mel ni booba it àll bi dafay jege booba dëkk bi demeewul nii kër yi yaatuwul àll bi dafay jege ñax mi day daal di sax fépp jege fépp te booba ab àll la ay jaan ak lu ne mën na fee ne su ko defee nag bu màggal gi jub dongay tër bi ñëw kilifa yi jiitu ñu setal bay radu jël yóbbu fa sori taal ba mu set ba nga xam ne li jege dëkk bi day set wecc doo gis dara ba nga xam ne bu guddee xëy na luy raam bay lor kenn du fi mën a agsi boobu foofu la jamono toll waaye booba it ndox yombul ay rootukaay yu néew ñoo fi ne wax naa ko daaw rek yaakaar naa ni lu tolloog ñetti rootukaay boobu moo am kër goo xam ne nag da ngay dugg di gis ay robinet man nga ni booba xawul a am waaw xiibal it demewul nii booba fu ne nga dox fa di gis ay waañ wala kër yi nit ñiy togg nii ñu koy defee kenn ku ne bëgg aw gan ñëw ba jëfandikoo ko booba jékko wuñ ko noona booba yaakaar naa loolu da ngeen ko fekke boo doxee ci mbedd yi xëy na bu màggal dikkee waa taax yi ñooy ñëw di passion si ñee jóge Dakar ñee jóge Thiès di passion si di taal ci mbedd mi foo jaar ci mbedd mi saxaar si di sëlsëli taal yi tàkk mbedd yi salte lool ndax yi ñuy tuur ak yeneen léegi nag loolu lépp nag booba daa fekk nag ñaanu sëñ bi xëy na mi ngi ñëw waaye ak seegul ñaanu sëñ bi nag daa waxoon ne wajalhu rabbi min na nan mu ajjala jaalibatan li min na nen mu ajjala yow suñu borom maa ngi lay ñaan dëkk bii di Touba ba mu ciy ñaan na nga ko def muy xiiwal goo xam ni day dikk léegi dañ koy gaawe mu ñëw léegi waaye xiiwal googuy ñëw léegi nag bu mu nu beewloo na doon xiiwal goog dañ koy xiiwloo ci sa ngërëm ba mën noo jural ëllëg ay xiiwal ca àjjana ak aaxira wajalu rabbi min na nan mu àjjala jaalibatan li mi nan mu àjjala kon nag mel na ni ñaanu sëñ bi agsi na tey yëf yi soppi ko na bu baax a baax bu màggal gi dikkee kenn ku ne yaa ngi ngéeju ay gan ñëw ba nga tëral leen Cheikh Modou Moustapha doon wax ni ci nett li mag ñi radiyallahu anhu génn leen néeg yi bàyyee ko gan ñi loolu kenn waxatu ko léegi fa tabarakallah kër goo dem néeg yaa nga de gàñ ñi kenn xalaatu la génn sa néeg ku ñëw man nga ko ni duggal fii te du tee nga mën a nekk sa néeg kon ñaanuk sëñ bi fa tabarakallah agsi na baax a baax xiiwal yi nga xam ne it Cheikh Modou Moustapha daana ko digee di ko joxañ ñam àndaloon ñoom ñu defe ni ñoom lay wax waaye fekk sët yi ci seeni ndigg lay waxal yooyu it nun agsi na tey kon la sëñ ba wax ci bayit ba ni bare aanakat as cem su mujjee ñëw ñu won ko loo xam ni ka ko jiitu woon gisu ko nun dal nanu ndax li sëñ bi ñaanu sëñ boobu ma wax ci bayit bi ak li Cheikh Modou Moustapha daa wax mag ñi nun fekke nañ ko teg ci suñu bët dund ko te ñam ko doon wax di suñuy maam fekke wuñ ko wala suñuy wayjur fekke wuñ ko dunduñu ko kon yàlla delloo sinu teg nu ca yoon wa ba xiiwal yi nga xam ne sëñ bee ko ñaan ba mu agsi baawaan wet gu ne wër nu wet gu ne ñu jëfandikoo ci
ci lu neex sëriñ bi nga xam ne moo ko doon ñaan te lu neex sëriñ bi mooy neex la neex boromam ba mu ko doon ñaan ba may ko ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ko doon ñaan ci darajaam ba may ko ñu ngi sant di gërëm di jéggalu wasalaamaaleykum wa rahmatullah. macha allah fa tabarakallah jërëjëf sëriñ Cheikh Ibra Jëmb Ndiaye ci leeral yu am solo yooyu nga xamante ni indil nga ñu ko ak soññee gi ak dàggee gi yaakaar naa taalibe yëpp mën nañ cee jariñu waaye itam kàddu yi jullit yëpp mën nañ cee jariñu lii taxoon diiwaanul muridina ci njiital sëriñ Ousmane Mbàkkeem sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke Gaynde Fatma tànn lu wan la tànn kër gu mel noonu ndax kërug cosaan la goo xamante ni seen ànd ak Seexul Xaddiim kon ni bokk na ci ñett mbaa ñeent ba juróom ñi nga xamante ni ñoo njëkk a jébbalu ci Seexul Xaddiim cosaan la ci yoon wi bokk na ci kër yi nga xam ne ñoo fondé yoon wi ba ca des seen ànd ak Cheikh Mouhamadou Moustapha liggéey yi nga wax fii firndeel na ko ak taalibe firndeel na ko ak bennoo firndeel na ko waaye itam ni ngeen joxe seen bopp Daaru Khoudoss di suñu dara benn firndeel na ko kon ñu ngi sant bu baax di gërëm di ndokkeel di ñaan sëñ Abdou Khadir Ndiaye mi nga xam moo nekk ci xilaafa ak sëñ Darou Assane ne ca bopp ba yàlla guddal fanam yokku wéram ba li mu bëgg a liggéey sëriñ bi yëpp moom itam mu defe ko nu kawe njortam kon di sant sëriñ Adam suñu caméraman di sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. sigil te weytoo madru yi tuub nan ci yow bu wér te bul faale ka wuy see ka farjaki Moustapha su fekkoon da ngay laaj carte say candidat ni wiiw na yaawat ña daawoote ña daawaate Moustapha